وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a saxoo suñu site bii di Mubaraka TV. tey nag moo nekk suñu 3e épisode ci leçon anglais, waaye balaa ñuy ñëw ci leçon bi ñu ngi ñaan képp koo xamante ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné daa di bës cloche bi ngir lépp lu xamante ni dugal nañ ko rek nga bokk ci ñi koy gaaw a jot. di ñaan itam képp ku ko mën di partager nga koy partager ba njëriñ li bañ a yem ci yow kese, ndax site bi site bu am njëriñ la, ndax luy am njëriñ kese lañ ciy dugal. suñu leçon tey bi nag dañ ko tënk ci compte anglais. compte bi nag mun nañuy wax ne jëliñ yëpp première partie bi rek lañu jël, mooy li ko dalee 1 ba 10, ndax bëgg mu gaaw a sax ci nopp yi ak ci xel yi. loolu moo tax ñi jël yi yem. ni ñi gën a duggee incha allah dinañu gën a yaatal. naka noonu ba tey ñu ngi ko tekki ci arab ngir mu gën a gaaw a maanaam ngir comprendre gi gën a gaaw. ñu ngi ko tekki ci arab ngir comprendre gi gën a gaaw. kon mun nañu tàmbali leçon bi. fu ñuy tàmbalee moom mooy one moom mooy benn. two moom mooy ñaar. three moom mooy ñett. four moom mooy ñeent. five moom mooy juróom. six moom mooy juróom benn. seven moom mooy juróom ñaar. eight moom mooy juróom ñett. nine moom mooy juróom ñeent. ten moom mooy fukk. comme ni ñuy waxee ci français ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. hakada itam ni ñuy waxee ci arab naan waxid isnaani salaas arbaa xams sitta sabaa thamaniya tisaa ashra. nga ni ñuy waxee yooyu ci anglais boo ñëwee dañ naan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kon lii moo nekkoon suñu leçon tey bi ñu leen di dig daje ba beneen yoon incha allah fii ci Mubaraka TV